auzubillah bismillah barke borom tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah njëriñ a ngi nii lu bàyyi ko ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jëm ci bépp jullit bu ko man al imaamu az-Zuhri yi bokk ci taabiyan yi di kàngam ci xam-xamu xadis nee na Seydina Anas radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne képp ku wax lii ci bisub iid maanaam bisub tabaski wala kori njëkk muy julli tabaski wala njëkk muy julli korite laataa mu koy julli nga wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut bi yadihi alxayr wa huwa ala kulli shay'in qadirun nee na nga wax ko ñeenti téeméeri yoon maanaam 400 fois rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko def sunu borom dana ko may ñeenti téeméeri soxna ci jigéeni àjjana yi te it dana mel ne ku goreel ñeenti téeméeri jaam te yàlla dana ko féetale ay malaayika yoo xam ne seen yitte jëpp ak seen liggéey bépp ci li muy jëm mooy tabaxal ko ay dëkk ci àjjana ak di ko jëmbatal ay garab ba keroog yowmal xiyaam di jot fii ba ñuy taxawal yowmal xiyaam malaaka yi dañuy dëkk ci di ko bindal di ko tabaxal ay kër ak di ko jëmbatal ay garab ci àjjana al imaamu az-Zuhri yi bokk ci taabiyan yi di nitug yàlla wax ne lii day diirub ba ma ko déggee ci Seydina Anas ak léegi bàyyiwuma ko dama cee sax di ko def Seydina Anas radiyallahu taala anhu di ab saxaabi yu wax ne moom it diirub mu dégg lii ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko benn yoon saa bu it jotee njëkk muy julli ji dana ko def ñaar ñii nag kenn ku ne ci ñoom waroon naa bu doon aw yiw dana doy ñu ne doyal nañ ko ndax kenn ki ab saxaabi yu la kenn ki ab taabiyan yi la waaye lu baax du doy mukk ca fa ñu jëm muy ëllëg yowmal xiyaam moo tax ku xam lu baax du ko doyal yàlla na sunu borom defal tawféex defal nu ndimbal defal nu sutura te fekke loonu ko te nu def ko ni mu ko taamoo te sunu borom nangul nu ko te gërëm ko